laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. bokk julli yi bokk taalibe yi ñëw leen di nuyu ci di leen siyaare di leen baalu ko cay baal ñëpp ak di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom gën a yokk aw fanam doole ak wéram waaye moom njawal la njabootu Serigne Touba gépp di ko ñaanal jàmbaaram bi Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh jëmb yàlla sa borom gën a guddal aw fanam te doole ak wéram waaye mboolem ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall waaye di ko ñaanal suñu jëwriñ di jëwriñ Serigne Cheikh jëmb di jëwriñ ñëpp mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall muy Serigne Falilou Fall muy Serigne Réew ak jëriñam Cheikh Moussa Fall Falilou sa borom gën a yokk seenu fan te dolli seeni wér ak mboolem seen rakk yi bokkal Cheikh Ibrahima Fall yëpp ñoo ngi fii nag Serigne Souleymane ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall bi di Serigne Cheikh jëmb xam ni day ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha lu mu ko jox muy ci stade bii di Mbàkke Bawal ndekki daaw ba ren ñu nekkoon fi ci jëfe baatu ndigal bàyyi ko kër Sëñ Tuubaa ñëw fi ñu miiroon miir ba mu daj ñu dellu woote waat ngir nekk ci bâtiment yi nga gis bâtiment yi fi mu toll nii gaañaa ngi nii ci ngont bi booba ba tey sëriñ bi dugg fi waa këram dugg fi taalibe yi dugg fi ba ndigal dellu fekkaat ko fi bàyyi ko ci Cheikh Ibrahima Fall Serigne Cheikh yëpp ñëw léegi ci Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng mi nga xam ne mooy rakkam toog fi ak mboolem rakkam yi bokkal Cheikh Ibrahima ndigal yi ñëw ci moom mu jàllale ko ci Serigne Falilou mi nga xam ne seen dooma di seen taalibe di seen jëwriñ mu jottali ko léegi ci rajo ba ñëpp dégg ko muy la 11 di bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moo ci digle njàngum xasida ku yaakaar Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall jàng xasida tudd yàlla togg ñam joxe tàngal café bernde joxe addiya lu ci waay man ci bis boobu day Serigne baa ngi la ci mu mel ne Serigne Touba da koo woote fii ci jumaa ji ak mboolem këri Serigne Touba yi te ñun fii ñu ne mooy kër Serigne Touba bu ñu mënoon a wax sax dañ naan fii mooy première kër Serigne Touba ndax dañoo wax ne fii la gënee àdduna Cheikh Mouhamadou Mountakha teg ko ci loxo Serigne Cheikh jëmm am na ko fay def lool ba baatu ndigal bi fekk ko fi mu yónnee ci moom wax ko ni ko am nga ndigalul defe ko fii ndax leen ndigal di fekk sëñ bi soññee ko nag woo ci ñëpp ma dend ak kenn ci doom yi dend ak kenn ci taalibe yi dend ak kenn ci jëwriñ yi Serigne Abdoulaye Fall moom Serigne Cheikh Mbacke Fall moom Cheikh Moussa Fall bokk ak Serigne Cheikh jëmb lépp di murit boo xam ne ñëpp koy gis ci waar bi ci lu mu man ak lu mu mënul di soññee di jëf di wax luy tax waar wi dox luy tax waar wi jëm kanam Abdoulaye Fall nga ca moom laa làngal nii ñu nekkoon léegi fee ma ak moom ci sofa bee nga gis murit noonu di sànni palaat yi muy dem ñuy kuule éléments yi di waajal bâtiment boobu ca kanam sëriñ bi wax nag la wax ci di àllarba ginnaaw suba jàmm fii leen koy defee ku sa yaakaar ne ci Cheikh Ibrahima Fall fii la di sëriñ Cheikh Jëmb Fall woo ci stade bii rawatina nag ñi nga xam ni moom muy seen jëwriñ rawatina soppe yi kon ku nekk Mbàkke Bawol gii baa nga nekk li wër Mbàkke Bawol baa foo mën a jóge ci réew mi ca bis bi tax laa jug te nga yaakaar Cheikh la fii la seen Cheikh Jëmb woon Serigne Falilou Fall soññee na ko léegi ci jëwriñam Cheikh Moussa Fall Falilou ñëpp dégg ko kon ku yor sa addiya te yaakaar Cheikh la fekkal fii Serigne ku yor sa añ te yaakaar Cheikh la fekkal fii Serigne ku yor sa café te yaakaar Cheikh la fekkal fii Serigne ku yor sa suukar te yaakaar Cheikh Ibra Fall fekkal fii Serigne fii la sëñ bi woote bis bi àllarba la di fukki fan ak benn ci weeru tubaab ñuy ñaan suñu borom nag
yàlla nañ ci egg ak jàmm te dañu ci ngërëmu sëriñ bi képp ku ci feeñ dootul nëbb ku ci raw ba faaw ak mboolem tuddkati yàlla yi ñi yëkkati baatu sikar mboolem kuy tudd yàlla fii la woo ku mën a jàng xasida fii la woo kon bis baa nga moom àll ko la def ko fan ak benn ci weeru tubaab sëriñ bi di ci soññ ñëpp nag di ci soññi taalibe yëpp ñuy ñaan nag ñun ñëpp ñu bokk ci njëriñ képp ku ci feeñ dootoo nëbbu de loolu lañ wax day bis boo xam ne dafa am loo xam ne dafa leen di nëbbit si daal muy tawat ji ñuy ñaan suñu borom nag bis bii bu jàllee yal na tawat ji jeex ci àdduna bépp ndax dafa mel ni ku baax ci loolu la ci bëgg ku baax ci loolu la ci bëgg mooy bis bi bu jàllee mbooleem luy tawat saabu jël ko ci réew mi mën naa am waaye bu fi tawat ji jógee ne ay xewal dugg kon ku nekk réew mi baa nga nekk Amérique wala nga nekk Italie ci monde bi foo ay mën a ne bu la neexee bu subaa kii sa jëwriñ ci kër Cheikh Rafal sa addi yi dem ci moom mu defal la ko ci bés bi ndax fii la ko sëñ see jëmb woon kenn ku ne kuy sa kilifa jaaral ci moom jox ko sa addi mu indi la ko fii ndax fii la sëñ see jëmb woon ñëpp fii la ko ñëpp di wuy si ñoo ngi ñaan ci dara ji Serigne Touba Cheikh Rafal Serigne Cheikh jëmb gën fee yàgg waaye jëwriñam ji gën fee yàgg waaye jëwriñu Serigne Cheikh jëmb yi saabaram gën leen fee yàggal ak mboolem murid yi saabaram defal leen ak wér ba yéene jëno am ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi suñu borom may leen kàttan ak wér ba man ko yeggale ak jëmm ji nga xam ne moo ko woote muy Cheikh Mouhamadou Mountakha ak mboolem ñëpp Serigne Bamba bi yàlla na saa borom fekk seenu fan ko def leen ak wér ba liggéey Serigne Bamba bii ñu yor suñu borom kàttanal ko moom yóbbu ko fa kawe jottam te ànd ko jàmbaar ak Serigne Cheikh jëmb waaye ànd ko mboolem yoonu murid ak koo xam ne la nga yor Serigne Touba ko joxoon sa maam ñoo ngi lay ñaanal ab dolli ko ak yokk ba faw waaye na ñu ngi ci soñu mboolem ahlu Palin fii koo xam ne fii nga mbaaroon koo xam ne fii nga yaakaar sëñ see jëmb ak lay soññ ci bés bi lu waay jàppoon bàyyi ko la sëñ Mountakha wax waaye sëñ see jëmb ne lu waay jàppoon bàyyi ko ci wuy sama fii kon woo de ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw ku ko jot na nga ko jot ne sa morom ne lii daal yaatu ñëpp dégg ko ndax digal la loo xam ne ñëw na ci moom léegi mu jox ko Cheikh Fall mu jox ko sëñ Moussa mu yaatal ko ñëpp dégg ko ñun nag fii lañ koy defee ndax fii lañu fekkoon bu nu noppee it wéy laal liggéey ba keroog baati ndigal fekkaat ni fi wasalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.